صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñu ngi fii nag ci kër sëñ Cheikh Abi fekk fi kenn ci njabootam muy Cheikh Abdoul Ahad mu duppee ko borom bis bi ñu koy siyaare di ko ndokkeel di ko tatagal ci bisub maamam bi nga xam ne mooy bisub turandoom mook mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Cheikh Abi tàmbale ko Cheikhul Khadim ba ci ku mujj ki ñu ngi ndokkeel ñëpp di siyaare soxna Njaxat mi nga xam ne mooy seen wajur wu jigéen tey doom ci Cheikh Abdoul Ahad ci moom lañ bàyyi ko léegi jël fay image Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel ci bis bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Ibrahima ñu ngi leen di delloo ab nuyoo ba gën a kawe. Cheikh Abdou sa wajur wu tedd bi di sama yaakaar nga xam ne man daanaka fi mu ne damaa jaxasoo ndax ñëw sa kër wasila moom di fi yëkkati kaddu day doon loo xam ne ab jël lay àndal. ak sàmmonteeki teggin moo waral dana feeñ ci kaddu gi waaye xam naa da nga xam loolu ndax xam nga ñun ni ñu mel ci sëñ bi waaye yow nag bu ñu dikkee ci yow mu duppee la sa maam muy Cheikh Abdoul Ahad di sa turandoo jëmmi Cheikh Abdoul Ahad boo ñu ko doon taarixal ci jëmmam ci ay waajuram ci dundam lépp rek de façon globale noonu ko mën a tënkale ndax waxtu wi xat na ñiy ziare ñi ngi ñëw te lii yaa ñu ko may. waaw sëñ Ibrahima sëñ Abdoul Ahad moom neex naa waxtaane waaye nag xari naa waxtaane nag xanaa te ñi ci war a wax fan yëpp ñu ngi ciy wax ba daanaka amul lenn luñ ciy war a dolliwaat ku ne xam na ne doomu Cheikhul Khadim loolu doy na sëkk waajuram bu jigéen tamit soxna Mariama Jaxate moom bokk ci askanu Mbakol woow nga xam ne ku ne xam na leen ci ak maandu ak sell ak man alquran ak dunde seenu ñaq loolu cosaan la fa mu doon koo xam ne yu feeñee jamono yu baree bari xew ca sëriñ bi wax ne am naa ci moom yaakaar te loolu rek daa doy sëkk ku toll sëriñ bi wax ne am naa ci moom yaakaar loolu doy na sëkk te ku ne xam ne tësut yaakaari sëriñ Tuubaa te sëriñ bi kum am ci yow yaakaar rek ba wax ko maanaam loolu garaat bu mag a mag a mag la te loolu ba mu feeñee jamono la ko wax de du doonu ne daa dem ba am yenn at yi sëñ bi door ko wax loolu jàngat bu sew la ba mu feeñee jamono rek la ko wax ci jëmmi tur wi wax yu yéeme wax ne ku man tur wi du dem sawara du lakk loolu mbiri baatin la lu yéeme la mu doon koo xamante ni ku doon dund sëñ Tuubaa la di ko bëgg sëriñ bi di ko dundin bu wér a wér yémalewut sëñ Tuubaa ak dara doon gi mu doon doomam da ko jël teg ko ne di dund ak taalibe wax nañ ne ñoom bokkal sëriñ bi te ñu féete koog mag kum daan dem ci yow ay daalam du ko dugal ci biir kër ga waaw kër Sëñ Fallu gi bu mosaana ñëw ci ngi gis nga lay sumi ay daalam te loolu lépp day xool Sëñ Tuubaa ci ku kenn mësu see gis ci ab jataayam maanaam daal ci gàttal daal ab jataayam ak ñoom kenn ku ci nekk ak murit rek ngay gis ci moom ak murit rek képp ku toog ak moom it maanaam dana la jàngalaat moom ak taalibe te taalibe ku ne xam ne ci moom ak bëgg Sëñ Tuubaa ba bi mu demee ba am ay atam yu mujj at mi mu génne àddina wax na ne jub naa at yi sëriñ bi amoon te du ay teggin ma ëppale ko ay at loolu du ak taalibe ci man
da nga xam moog sëñ bi ñoo tolloo ay at yuñ dund ci saaxir te loolu moom pas-pas bu kawe kawe la yaakaar naa ba jamono ji ñu toll moom gisaataguñ ko fi wax ñu gis lim liggéeyal sëñ Tuubaa ci wàllu saaxir nga teg ci sa bët maanaam di lu fës nga xam bi mu toogee xalifa rek daa jàpp ne ab soldaar la boo xamante ni daa war a liggéeyal sëñ Tuubaa dundam gépp moom ba ci feeñ na ci ak njabootam góor ñi sëñ Tuubaa la leen tudde jigéen ñi soxna Jaara xam loolu moom ak xër ji sëñ bi mënu koo weesu loolu moom doonoon nit ku fonk xasiday sëñ Tuubaa yi lim ci mokkaloon néewaa na nga gis ko ci mokkal dooguma la sama yaakaar ji di sa waajur sëñ Cheikh bi yàlla na fi yàgg te gën a wér te ànd koog yéen njaboot gi ak ñun taalibe yi ko yaakaar fii ak fan jëm mas na maa nettali ci salle bi man ak moom képp ak mu ne ma Cheikh Abdou daana ko dugal ci daamar gi sa turandoo ñu jëm booru njaareem te lim ci daan jublu mooy tari ay xasida waaw loolu nangoo naa ko ci làmmiñ sëñ Cheikh bi waaw léegi daana dugg ci oto bi di doxantu te day tari rek day def waqafaam rek day tari rek waaw day tari ba yàgg bu mu dëppaat rek nga xam day wëraale rek loolu daana ko def lu bëree bëri ñoom xam nañ ci Sëñ Seex ñoom xam nañ ci Sëñ Abdu Lahat lu bëri ndax ñoom dañoo jaxasoo woon ak moom ndax Sëñ Abdu Lahat bokkoon na ci ñim daan binduloo daana leen binduloo xasida waaw ak bi ñuy dajalewaat xasida yeeg yooyu yëpp ca la bokkoon daan dajalewaat xasida yi ak topp baak ak lim leen binduloo ci ay fulku ak ay xeeti diwaan yi bari na lool daanaka bu la joxee kayit boo bindee bu jeexee rek mu binduloo waat la liñ ci bind bari na lool bu doon lu ñuy móol la da nga ci gis yu bëree bëri laaj bu mujj bi ndax jotaay bi gàtt na mooy suñu waxee soxna Mariama Jaxate muy waajuru Cheikh Abdou Lahat bu ma ko jubloo nag sa waajur laaj jublu soxna Njaxat day mel ne wax ci sa waajur moom dana jafe waaye bu ko Sëñ Abdou Lahat meññee day mel ne jikko yi nekkoon ci soxna Mariama mi maamam day mel ne wala waajuram day mel ne lépp rek rogalal na ci soxna Njaxat mi nga xam ne mooy si waajur ay jikkoom loolu ci mën a wax moom soxna sedd si soxna Njaxat waaw liñ ci mën a seere mooy liñ mën a seere ci njabootu Sëñ Abdou Lahat gépp mooy ay taalibe lañ def seen bopp Sëñ Abdou Lahat lañu roy ci loolu moom ñoom ñëpp képp ku bokk ci moom xooloo doon gi nga doon doomi sëriñ bi taalibe gi rek ngay xool ak di ko royee ci moom te mënoo mel na neen nu dutub taalibe ndax moom mi sa waajur ak taalibe la daan dund su ko defee nag loolu moom seetlu bi ma am ba ci ñi ma ci jaxasool ci njaboot gi ñëpp koo ci gis rek da ngay jàpp ne moo ëpp taalibe koo ci mujj gis rek da ngay jàpp ne kii moo gën a dund taalibe loolu moom ñoom ñëpp waaw loolu moom seetlu naa ko ci ñoom bu baax a baax. yan kàddu ngay tëjee Cheikh Abdou. tëjee gi mooy ñaan bis bii ñu nekk rek suñu borom defal ñu ci tawfeexi sëriñ bi ak njëggalu suñu borom mbooleem ko fi teew ak ku bëggoon a teew ak képp ku ci am yéene teew te teewoo ak ñi ci teew ñëpp rek ñu dajee ci tawfeexi sëriñ bi ndax borom bis bi xaj na ci lépp xaj na ci. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar